gaay di dem Europe ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne man dama teg réewum tubaab yëpp di dem ay Afghanistan ay Israël ay Iran Irak teere Tanzanie. ba tey bokk na si information yi neenu Espagne dafa financé Mauritanie autour de 300 millions d'euros 300 millions d'euros autour de 20 millions pour mais maanaam fekkee ni maanaam contrôle bi jaar na yoon dëgg si côté immigration clandestin bi moom moo tax Espagne def loolu mais nag Espagne mi ngi ko def ànd ak Union européenne ndaxte ku nekk xam na ne instant bii nii xam na européen yu quantité bi ni soxla woon am nañ ko ba tax na daal ñun actuellement ni dañu bëgg a financer Mauritanie pour immigration clandestin yi fay jóge ak yi jaar côté boobu yëpp mu mën leen arrêté ba tax na looloo tax gars yi financé nañ plus de 300 millions d'euros ñoom waa Mauritanie. ba tey bokk na si information yi neenu Lapsor dafa demoon États-Unis neen si suba si bi mu fa demee nag Wall Street Journal moom dafa am lu mu publier ni Lapsor moom moo ko benn article boo xamante ni Lapsor moom moo ko def mooy que ni Lapsor dafa ni naan def le tout ba Russie bu mu gañe Ukraine nee na ba tax na tamit wax na ni dana ko neex torop États-Unis continuer di jàppale Kiev aussi tamit nee na Russie bu gañee Ukraine maanaam daal mooy Ukraine moom dootul amati day signifier que ni Ukraine dootul amati aussi tamit dana nekk état maanaam Ukraine dootul amati te bu boobaa Ukraine dana nekk état boo xamante ni maanaam état bu nu effacé boo xamante ni mooy état bu démocratie la woon état bu am indépendant aussi tamit état bu radical si Europe moom la déclaré moom Lapsor ba tax na daal nee na éventuellement maanaam actuellement nii daal si gàttal daal mooy Russie bu fekkee ni dafa gagné Ukraine daal mooy que ni dana nekk benn coup boo xamante ni daal coup sérieux lay doon si adduna bi yëpp maanaam dana nekk loo xamante coup bu saf lay doon si adduna bi yëpp wax jee fi nekk rek waaye yéen kay ngeen di wax coup lay doon si yéen waaye du doon adduna bi yëpp Lapsor bu Allemagne moom moo déclaré loolu. waaw ba tey bokk na si information yi mooy que ni premier ministre bu Géorgie ñu naan ko Irakil Kobakhit moo dafa déclaré ni waa ukrainien yi dañu ñëwoon Géorgie xam nga Géorgie ak Russie ñoo taqaloo léegi ñoom dañu ñëwoon Géorgie pour dafa ubbi fa beneen front mais ginnaaw si loolu seen service spécial yu Géorgie ñoom ñoo leen mujj jàpp ba gàntal tentative boobu nga xamante ni tentative clandestin boobu nga xamante ni bëggoon nañ ko def su ay explosion nag moom la ni bokkoon na si yi ñu yore woon waaw ndaxte ku nekk xam na ni actuellement ni waa Ukraine ñoom dañuy jël ay quelques personnes pour ñuy rey ay autorité Russie ñoom actuellement stratégie boobu lañ jël ak jékki-jékki di dugg village di rey ay nit ak yooyu waaw ba tax na daal ginnaaw loolu bi mu amee daal comme kii autorité yu Géorgie nee na mujj nañu gàntal seen tentative boobu ba tax nee na ñi doon def loolu bokk na si 7 citoyens Géorgie bokk nañ si ak 3 ukrainiens ak 2 citoyens arméniens ñoom bokk tudd nañ leen si lu mel noonu ba tax na moom Kobakhit si moom nee na loolu buñ koy def feneen lañ koy def mais du doon seen réew ndaxte tey buñ ko defee seen réew comme si que cible lay doon si Russie ndax mi ngi mel ne comme Biélorussie ni mu jàppale armée Russie bi jaar foofu ba waa Union européenne waa OTAN teg ay sanctions ni complice la tey Géorgie bu nangoo ay front jóge foofu dugg biir Russie da leen di jàppe comme cible direct waaw ba tax na nee na intention yooyu nga xamante ni
doon nañ ko def gouvernement bu ukrainien bi ñoom waxoon nañ ko ouvertement que ni dañuy bëgg ubbi beneen front boo xamante ni ñoom dinañ fa jaare pour dugg biir Russie ba tax na moom nee na mooy tentative bii nga xamante ni gars yi ñoom dañ ko bëggoon def mais mujjul sotti. waaw ba tey bokk na ci information yi ñoom waa membre Union européenne ñoom dañu woon dañuy dajale fonds boo xamante ni dana toll ci 50 millions d'euros mois de mars pour dimbale ko waa Ukraine ba tax na moom mi nga xamante ni moo jiite Union européenne ñu naan que Ursula von der Leyen moom dafa déclaré ni dafa annoncé ni commission européenne maanaam si page X Twitter am la ko déclaré moom selon Leyen ne Underline moom Ursula von der Leyen moom li mu wax mooy que ni membre yu Union européenne neen fournir bu nga xamante ni war nañ ko fournir Ukraine montant bi pour maanaam pour mu am njariñ neen il fallait que ñoom membre Union européenne fidèle ci seeni wax maanaam su fa fidèle ci seen wax pour continuer fournir financer financer Ukraine plus maanaam comme 50 millions d'euros yooyu maanaam ndoxte nee na maanaam Ukraine dafa nekk dana nekk maanaam loolu moom mooy tax mu nekk futur membre Union européenne moom la wax ki jiite Union européenne waaw nee na daal ñi nga xamante ñoo bokk ci membre bu Union européenne nanu fonk seen kàddu ba mois de mars bu ñu defee daje bi ñu war a def pour ñu mën a génnee 50 millions d'euros yooyu jàppale Ukraine ndaxte Ukraine xaalis boobu moom la yaakaar pour jënd ci ay armes surtout ay artillerie temps yi moom arme boobu daal bokk na ci arme yi ñu gën a soxla temps yi nii. commandant ba léegi bokk na ci information yi commandant chef force armée bu Ukraine bi nga xamante ni moom lañ dàq ki jiite OTAN ñu naan ko Jens Stoltenberg moom dafa déclaré ni maanaam affaire Ukraine maanaam seen yoon nekku ci nee na seen yoon nekku ci quoi comme li ñu dàq Zelensky yooyu ñoom daal nee na daal ñoom li ñu mën daal mooy assurer leen pour changement am maanaam nee na maanaam ñoom poussé wuñu Ukraine pour changement am ak yooyu moom loolu la wax nee na en tout cas daal moom nee na relation bi nga xamante am nañ ko ak Ukraine mooy que ni maanaam partenaire ak OTAN mooy que ni ñu maanaam dimbali bi ñu leen di dimbali ñu gën ko yokk aussi tamit maanaam dimbali bi nga xamante ne ni OTAN mi ngi maanaam jàppale bi koy OTAN di jàppale daal ñu jàppale ko Ukraine moom Jens Stoltenberg loolu la déclaré que ni loolu moom moo leen yitteel mais nekkul ay changement ni ne seen yoon nekk si aussi tamit duñ ko proposé pour Ukraine di ko def nee na évidemment nee na tamit OTAN nee na OTAN daal loolu daal mooy seen kii mooy seen moom moo leen tax a jóg daal mooy que ni ñëw pour dimbali Ukraine mais du leneen. waaw ba tey bokk na si information yi mooy que ni nee nañu Colombie dafa am ay soldats professionnels yoo xamante ni ñoom dañuy dem di jàppale ji waa Ukraine mais nag xaalis moo tax ñuy dem nee nañu soldats professionnels yooyu mooy nee nañu presque mën nañu wax ni mooy deuxième pli maanaam mooy deuxième armée bi nekk Amérique latine bi. nee na armée boobu toll na si 250,000 personnes nee na chaque année nag lu toll ak fukki junni nit dinañ jóge si armée boobu dugg dem pour xeex ak Ukraine contre Russie ba tax na nee na liñ leen di fay toll na si $400 ba $900 $900
aussi tamit neenu dinañ recevoir tamit 3 3 300 $ pour indemnité familiale. neen aussi tamit dina leen fay 400 000 $ cas de décès maanaam boo deewee si kii bi dañ lay maanaam dinañ jox say njaboot 400 000 $. ñi nga xamante ni daal Ukraine recruté maanaam jël na leen si guerre bi te ñu jógee biir Ukraine ku nekk xam na ni gars yi ñoom boo gisee fond bi ñuy laajte Union européenne ak ay États-Unis lu si ëpp moom lañuy fayee mercenaires yi di si fay seen armée bi rek di si recruter ay soldats rek loolu moo tax ñuy soxla xaalis bu bëri ba tey bokk na si information yi neenu le 7 ba le 8 ma 7 ak 8e bataillon ñoom dañu interview woon maanaam yàq ay plusieurs bases touristes ba tax na tamit ñoom waa burkinabé yi ba tax na ne région bu nen touristes yi nag ñoo ngi nekkoon si région bu Haute-Bassine ba neen daal ñoom waa Burkina daal fekk nañ touristes yooyu rey fa ñu bëre ba tax na neen li ñu yàq si base ñoom waa Burkina toll na si 5 bases neen aussi tamit éliminé rey nañu touristes yu bëri ñi wax loolu nag mooy chaîne bu télévision Burkina bii di RTV moo wax lu mel noonu neen aussi tamit am na ay matériel yoo xamante ni nangu nañ ko ay fusil automatique ak ay fusil sas ak ay matériel ak ay munitions yoo xamante ni daal armée burkinabé bi nga xamante ñoom temps da nekk ci contre offensive bu doy waar nangu nañ ko waaye boo gisee affaire daal dafa lay def rek quoi da ngay gis ni ñoom touristes yi dañu kii woon ba toog pour préparer añ ak yooyu rey seeni xar daggate yàppa yi ndeysaan am na kii boo xamante ni sax togg nañ ko ba mu ñor waaye nekkati yooyu ñoom duñ ko lekk gars yi fekk leen fa ak ay bomb roose leen ba nu tooy te bu ngeen xoolee si photo bii rek ngeen xool muuti yi bare touristes yi de xawma gars yi fu leen di jële waaye doy na waar bare nan de ba tey bokk na sa information neen commission électorale bu centrale bu Russie moom officiellement dafa refuser maanaam nanguwul opposant bii di Boris Nadjeldine comme candidat la woon ci présidentielle mais bi nu demee ba commission électorale bi ñoom dañu gàntal dañu gàntal que ni daal ñu ni ko daal yow mënoo bokk ci élection yi daal xam nag lu mu manqué ay papier la wala waaye daal ñoom daal gàntal nañ ko neen comme candidat poste président bu Russie moom opposant bi moom président bu Bénin ñu naan ko Patrice Talon moom dafa déclaré ni du poser 3e mandat ba tax na tamit nee na constitution bi du si laal virgule boo xamante ni dana ko dindi pour wala ay pour constitution bi pour maanaam pour daal mu poser que 3e mandat ak yooyu neen loolu du ko def mais moom daal question bi nga xamante ni daal mooy question wu 3e mandat dafa war a nekk seen ginnaaw ñoom waa benn ba tax na daal moom Patrice Talon li ma xam ne mooy que ni du poser 3e mandat te aussi tamit du laal constitution bi pour poser 3e mandat ndaxte ay 3e mandat yi moom pour nga def ko bu fekkee constitution bi mayewu ko il faut que nga jaar ensemble pour ñu adopter ko changer waat constitution bi quoi moom nag nee na constitution bi du si laal virgule du ko yóbbu ensemble du ko wax député pour ñu voter pour ñu changer constitution bi neen du ko def
moom Patrice Talon président bu Bénin moo wax lu mel noonu nee na moom daal 3e mandat mi ngi si ginnaawam li muy def daal mooy organiser élection ku gañe waaw mbokk yi xam naa fii laa koy jeexalee rek muy Congo Congo neen lu yéeme moo fa am rey yu ñaaw moo fa am moom dëkk République démocratique bu Congo nee na ay civil ay femmes ay xale dañ leen di massacrer rey bu ñaaw boo xamante ni te ñiy def loolu yëpp mooy waa ADF groupe état islamique bi ñuy wax M23 te neenu rebelle yi actuellement nii ñi leen di jàppale mooy Rwanda bu Paul Kagame neenu daal actuellement nii daal la fa nekk ñaaw na trop ba tax na daal fan yi rebelle yi dañu nekk si benn dañu am doole boo xamante ni ñoo ëpp doole sax armée Congo bi te ñoom actuellement dañuy def benn contre-offensive comme démb ni ma si ñëwee woon neenu civil maanaam armée congolais bi même armée congolais bi sax gars yi ni leen di bombarder dafa jéggi dayoo te neen loolu yëpp ki nekk si ginnaaw yëpp mooy Rwanda moo nekk si ginnaaw ba tax na guerre boobu bi mu kiiwee ni actuellement ni bare na congolais yu déplacé wu bare na congolais yu déplacé wu ndax dëkk maanaam condition yi ñuy dund daal moo metti daal mais daal neen liñ fay rey xale yi ak jigéen ñeeg dafa ñaaw ne rey bu ñaaw daal lan fay rey lan leen di rey daal ñaaw na trop man nag loolu jaaxal na ma trop Paul Kagame bu fekkee ni moom moo leen di jàppale man dana nekk lu ma yéem moom daal Congo boobu daal ñàkkul ni daal xawma Rwanda dafa bëgg a yokk espace am wala waaye daal doy na waar wax de Congo gars yi doon seeni waxoon na ni doon nañ proposé Congo pour ñu yóbbu fa waa palestinien yi xam nga fu nu mujj si yooyu par la suite sax gouvernement bi Netanyahu génnoon nañ di weddi ni loolu amul xam nga nag wax nag mbokk yi xam naa foofu laa leen di tàggoo ba suba di nuyu gars yëpp di leen wax ni jàmm ak jàmm ba suba ak jàmm incha allah di nuyu gars yi jàpp si liggéey bi yëpp nag ñoo leen nuyu baax gars yi ni soutien ñëpp ñoo ngi leen di jaajëfal gars yi joxe kër yi aussi tamit ñoo ngi leen di jaajëfal baax a baax waaw comme ni ñuy wax rek waaw góor moom taxutu góor doonaat beneen góor waaye dana tax mu gën a góorgóorlu waaye ñoo leen di jaajëfal bu baax a baax. gars yi di dem Europe ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne man dama teg réewum tubaab yëpp di dem ay Afghanistan ay Israël ay Iran Irak teere Tanzanie